à l'arène nationale mbokk yi jàmbaar production moo woote Siteu Lac de Guiers numéro 2 combat bu métti combat bu nar a neex mu war a nekk nag en live pay per view ci seen affiche.com pour yéen ñi nekk diaspora daw leen gaaw jënd seen ay code ndax à partir de 14h di ngeen am live bu neex ngeen jàkkaarloo ak Siteu jàkkaarloo ak Lac de Guiers numéro 2 géejewaay ak jàmm gën bu ñu feddoowee rek mu neex waa jàmbaar ne supporter 5000 francs amateur 10 000 francs annexe loge 20 000 francs loge officielle 50 000 francs ñu ànd ci nag ak waa jàmbaar production. mbokki Sénégal jaaxle jeex na ndax solution bi ñëw na société SFE agro business indil na leen ay grillage galvanisé pour seen ay clôture ngir gën a mën a sécuriser sa suuf société SFE Sénégal agro business yéen la fi nekkal am nañu nag ay grillage de 1m50 ba 2m50 durée de vie bi mën na dem ba 30 ans jàpp 50 ans fu waay mën a nekk ci Sénégal am nga fa accès la société SFE agro business ay ngëneel kese la. sama mbër baa ngi nii Serigne Diouf. ci loolu nekk fukki kilo yàpp lay ndékkee. 35 kilo yàpp lay añee. nag lay piiku bi laa ndékkee piiku bi. mais Franc lan ngay xaar. Franc il faut que tu me dises lan ngay xaar y' a problème. waaw problème am na de. non y' a problème parce que tamit Franc champion wu toll ni yow mais ba léegi mënoo bëri itam y' a problème ah. waaw man moom xam nga wala dimanche ngay xaar. wala dimanche ngay xaar. xam nga ni ku ma jël moom da ngay bañ a laal suuf rek waaye ku ma jël laal suuf de. Sa Thiès nag naa la xamal dara. non Sa Thiès bës waxuma ay dañuy waxtaan rek quoi. non dama lay expliquer benn dama am lu ma seetlu te Franc sama waay nga. dama am lu ma seetlu te sama waay nga il faut ma wax la ko. waaw Sa Thiès leer na ko ni tôt ou tard di ngeen mës a bëri. waaw mais mu ngi lay logal loo xamante ne di la ko dencal. waaw ci ruk mu ngi la koy logal di la ko dencal. loo xamante ne bés dina ñëw ngeen bëri mu ne la booy loo ma yebee woon kaay wan ma ko ci biir géew bi. man képp ku ma la wol di nga koy yàbbi ci arène nationale bi. lu leer laa la wax. mais wu nga dëgg sama ni Franc ñaata kawoo nga am. Franc tamit dégg naa da nga xaw a soxla nag. li ma bëri ci arène nationale bi bëri na. mais imagine yow Sa Thiès ngeen war a jàkkaarloo waaye mbër bu ëpp lu ma bëri foofu bës yaa ma dégg. man mii. bëri nga fa ngeer bu zap bëri nga fa Tyson 2 bëri nga fa soq bëri nga fa Forza. Bébé Saloum. Bébé Saloum tamit foofu loolu. waaw. mu nekk 5 combats. waaw. kon yow yaay borom arène nationale. maay borom. kon gars li ma la waxoon laa lay wax rek taxul gars yi di ma coow de ma def sumay preuve yaa may dégg. ku ma ci jëlul tey di nga ma jël suba te day gën a métti. te ci ak ñett la la koy ñaan day ñaan nga da lay neexal. bës wuy ma xel bi mu ngi gën a màcc macha allah. ak MMA bi. waa dégg ko li ma la xel baa ngi gën a màcc ak yeneen sax yow di nga ci xam dara léegi di nga ko gis. waaw ça mais quand même Sa Thiès fu mu toll nii xel bi yëpp ci Modou Lô la nekk te dégg naa ñu ngi dox combat bi. non mënoo yow parce que mënoo wax président ba pare di tudd ay ñoo xam ne yaa ma gën a xam comprendre nga da ngay boole ministre ak ministre mais pas président yi. yaa may dégg. léegi yow yaay ministre lan nga défense forces armées wala ministre des bombes nucléaires. ministre force d'armée. maanaam maa ngi joxe ndigal armée bi génn man moo joxe ndigal rek armée lay génn. mais Franc. waaw Franc. Serigne maa ngi lay nuyu yaa ngi si jàmm ah. Seexu naa si mu ngi lay nuyu ak Seexu Mbay ñu ngi lay nuyu bu baax. waaw maa ngi leen fay ñëpp ak ñi ñuy xawar live bi yëpp maa ngi mais Franc. Franc dama gis combat bi passé ma gis la benn instant Sa Thiès jël ndënd bi dem ci diggu géew bi. ma gis la tamit yow nga ñëw di koji ji après buumi tee la quoi. mais yow foo jëmoon instant boobu. non ci moom laa doon dem. mais Sa Thiès waaw bëgguma sax wax ay waxam mais ci moom laa doon dem parce que làmb bu ñu ñëwee ñun ay mbër lañu bu ñëwee dañuy neexal ndax amateur yi bëgg. tey nit day toog këram am stress comprendre nga. ñëw làmb pour dindi stress ay kilifa dañuy ñëw mais tey mbër yi bu ñëwee di baaxu nañ leen bàyyi ñu baax bu ñëwee dugg ci géew bi mbër dafa dugg ci géew bi bu kar la pour mbër yi la. waaw yow léegi Franc yow mën naa la laaj benn question. waaw ñëwal. man dama nekkoon stade. waaw mooy la 27 août ma gis la
Reug Reug ñëw fa. waaw. non Cheikh na boo yom dama si tontu instant yooyu yëpp jël lu ñëw fi rek. non du xam ñëw ma ci loolu mais comme ça dama gis nga ciblé ñaari mbër quoi yoo xam te ne saa bu ñëwee stade da nga ñu dëkk ji maanaam jour bu nga yëngal stade bi jaxasoo sa waay yéeg ci kaw nga wàccat su dugg ci géew bi ba ay taxaw. waaw mais oui man suuloo benn mbër yëpp. waaw mais ñaar ñi laa gis nga xam te ne fu ñëw ci laam nga topp leen. muy Reug Reug Sa Thiès peut-être yow li nga gis nga fay boo waxee damay suuloo mbër pour mën naa am ñoo xam ne seen moyen dafa gàtt naan ay kii dafay kii ak mbër bi yooyu noonu non nga bëgg a bëri ñoom quoi laa wax. waaw non lamb sport la ñun dañoo war a mayante xaalis suñu biir. tey képp koo xam ne war nga bëri ak moom rek man damay bëri ak moom. man bàyyi ma fi Z bàyyi ma fi I bàyyi ma fi B. mais nag nañ ko teg ci yoon na affaire yi na jaaru man Sa Thiès lan la fi def te defuma ko Sa Thiès daf ma gën a baax palmarès na ma wax booy def ma gën a baax palmarès ñu wax ci nañu wax. mais palmarès arène Franc Sa Thiès gënu la baax palmarès arène. nan la moom mu daanuwaat te man daanu daf ma gën a baax. mais Franc boo xoolee ñi ngeen bëreel tamit de. moom ñi ko daan. moom ciy toll ñu bu war a bëreel la bëreel man dama ci toll ñu ma war a bëreel laa bëreel. te man mais est-ce que Franc du am leen loo xamante ne am na ñoo xam ne ñi ma bëreel kenn mënu leen ci làmb ji kenn mënu leen ci. mais est-ce que yaa ngi bàyyi xel benn mbir Franc. waaw ñëwal Reug Reug ni mu toppee woon Sa Thiès sonal ko lool gis nga fu ñu mujj. est-ce que loolu du la xaw a yee tuuti. man Samba la Demba la. bës. lamb laa xam ne nekkuma ci wolo gan laa ci nag quoi amul problème. comme li ñu bëgg a jàppee rek ay defagul yooyu noonu kii boo léegi maa ngi sama yoon. mais nag bës arène nationale bi ñu ñuy fay ñu ñuy fay 100 millions yi wala 150 millions yi buñ ko sifflé maa ngi ñoom ci suuf lañ jëm. lu leer laa la wax bës. Balla Gaye numéro 2. Sa Thiès. waaw Boy Niang Ama Baldé. mais attends sax mais bës Balla Gaye mu ngi fi moom amul combat. déet Franc xam naa ne Sinoa yi nag dañuy wax non dafa naan déglu ma xam naa Sinoa yi dañuy wax. Serigne Franc foofu non Serigne Ndour calme-toi Franc nga ni. Balla Gaye mu ngi fi. grand contre lañu wote non may sens ñu bëri amul combat kan la fi bëri kan wax ma mais yow Franc man buy ma Serigne Ndour xaaral Serigne Ndour déglu bu fekkee mbër la bu fekkee mbër la mu ngi ci man bu fekkee doole nga bëgg a gis ak bëri yëpp mu ngi ci man public bi parcelle ñëpp ma génne ñu génn léegi mooy problème bi palmarès am naa 12 combats 12 victoires yow est-ce que xam nga lu gën a grave combat grand contre petit ñoo dekkal lamb mais yow léegi bàyyi nga Sa Thiès waxu Balla Gaye ngay wax bàyyi nga Sa Thiès waxu Balla Gaye ngay wax. ah non comme moom nee na moom keneen lay bëre moom beneen mag lay bëre lay xooli comme bëggul bëre ak moroom amul problème moom na ñëw Omar ci jëmba moom Balla Gaye na ñëw ñu bëre. waaw Franc yow lan nga gis ci Balla Gaye de xanaa laajoo président yaa ngi wax sànq waxu ministre yi xanaa laajoo président. waaw laaj naa président am na lu mu wax moo tax moo bëgg a bëre ak moom mais keroog tamit gis naa ko stade. président loolu la wax président la wax. waaw la wax. loolu du waxu fii. mais su ma jëlee dinaa ko wax lu mu ma wax. waaw baax léegi nga ne keroog gis nga Balla Gaye stade. gis naa ko stade. loo gis ci moom. waaw non lu mu nekk si ni mu nekk nii baax na mais nañ ma ko jox nañ ma ko làmbal. da nga jàpp ni Balla léegi dafa nooy wala dafa yomba daan wala Franc man je comprends pas. bës wuy ma dañuy wax lu sérieux bës dama bëgg nga déglu ma mbër buy tax ngeem bu ne ci kaw ba suuf Franc amul ku mu ci mënul daan wala su ma amoo xam ne bu ma mënul daan Balla Gaye su ma ko mënul daan man ma teg sama ngeem ma bàyyi bëri. billahi. mais Franc ni ma lay dégg ngay wax ci Balla Gaye 2 dafa mel yow da nga am conviction que Balla Gaye yaa ko mun fuuf. ah mais bës man xale la bës. Balla lan la. bës boo bëggee dégg-dégg maa ko mun fuuf bës. allahu fekkee loolu nga bëgg. non Franc maa ko mën aller retour. fu mu toll nii. Franc maa ko mën aller retour. yow Franc yaa ngi laaj gaynde gu ndaw gi. yow yaa ngi laaj gaynde gu ndaw gi. maanaam ñu jéggi ko dem ci gaynde gu mag gi. yow xam nga ni gaynde gu ndaw gi xam nga gaynde gu ndaw gi nangul bëre. dégg xam nga gaynde gu ndaw gi nangul bëre ñoom ñoo ko tere bëre. moom ñi ko tere Franc du lool de mais Franc moom ñaar yoon la dëpp.
maanaam Sa Thiès ñaar yoon la dëpp jël koo xam te ne dafa nekk ci yoon ñaata yoon la ko def. wuy ma Serigne Ndour mais jot na tey mu jot ñu si kaw comme yow ni nga ko bëggee. dafa am benn wax. waaw bu ko neexee mën na dem ci kaw amul problème mën na dem ci kaw. dafa am wax bu ma. yow le 25 décembre am nga fa adversaire tamit. Ndour waxuma loolu moom benn mag la bëgg a jël pour dem ci kaw. man léegi bàyyi ma jël le 24 pour dem ci kaw. le 24 décembre nga bëgg a wax le 25. Serigne Ndiaye la ak le 24 décembre am nga fa le 24 adversaire. mooy dëgg rek Bombardier mais Ndour. dafa am wax ju ma mag mës a wax. mag daf ma mës a ne ma bu la xale tooñee. da nga koy jéggi dem duma mag ja wala duma kilifa mu xam ne doo morom. non Franc dafa mel ni loolu la bëgg a def diggante ak Sa Thiès. loolu nag mënu ko def loolu ngay wax noonu mënu ko def nag. Serigne Ndour xam nga yow wuy ma xam nga yow taxoo ngeem taxaanoo ngeem du ama yow du ma ci mën débat. mais xam naa moom mais man xam naa Omar. Serigne Ndour boo ko bëggee toog toogaayu Balla Gaye day indi problème Serigne Ndour Balla Gaye de yow bul toog toogaayu supporter bi nga kii instant bi dañuy prononcer dañuy wax moom day tax ngeem man damay tax ngeem man li ma lay wax xam naa ko bu baax a baax bu ñu ma ko joxoon nga xam ne lépp dëgg nga dar sa gémmiñ yow yàlla xam na ko bu ñu ma ko joxoon nga dar sa gémmiñ. mais léegi Franc li ma waxoon léegi Balla Gaye yow tey da ngaa laaj Sa Thiès wala Sa Thiès da laa tooñ nga jéggi Sa Thiès bëgg duma Balla Gaye 2. mais est-ce que tey tamit Balla Gaye 2 wanu la yoon bi ñaari yoon ci sa diggante ak président Modou Lô. non waaw loolu moog làmb ànd làmb ku ci bañ def bii da ngay dem nga toog sa kër toog fauteuil yu nooy yaa may dégg. waaw mais pourtant yaa ngi bëre da ngay daan da ngay def nii. mais est-ce que dama lay xamal benn affaire conseil bi ma lay jox Franc entre nous quoi sama gaañ mais Balla Gaye bëggul xale bu koy dëkk loolu da koy énervé. bëggul xale bu koy manqué de respect di ko dëkk di ko wax ay maala mun fu honnêtement quoi Balla Gaye ñoo xam bëggul loolu. mais mooy kan. mooy Balla Gaye 2 le lion de Guédiawaye le fils de Double Less l'ex-roi des arènes. waaw bu ñu boole dina jël lion beeg l'ex-roi yëpp jox ma. mais attention ce président xam na kan mooy Balla Gaye 2 attention. waaw non loolu. non dama lay problème déggoo li wala xara. c'est normal lamb la. Franc je suis très sérieux. Balla Gaye 2 moom xam na keneen loolu la rek. Balla Gaye bëggul li ngay def nii Balla Gaye bëggul lii bëggul xale bu koy buy xam nga li moo indi tension ak Boy Niang bëggul xale bu koy dëkk bëggul loolu. bës wuy ma. yéen a ngi ci làmb ji doxalee sax su ngeen gis mbër si meeku. bës affaire yi dañ ko teg ci yoon. comme ñun suñu morom yi nangu ñu bëre dañ ñu woo ci kaw ñu dem làmb ji amaat benn xar kanam gis nga keroog combat bi fi amoon Modou Lô Ama Baldé ba léegi moom la gars yi di waxtaanee ba léegi gars yi doon ni si. dañu indi làmb ji ñu bëre. ñu teg ko ci yoon ñu bëre. yaa ma dégg. ma bës. ma wax kenn baal naa la ak ay bàyyi naa la ak yàlla wala ji damay bës sama xel dafa gën a màcc xel bi gën a dal. entraîné matin midi soir. te xam nga lu gën a garaaw Serigne Ndour li Franc di wax yëpp crime baa ngi ci ginnaaw fu mu toll nii wala crime. non crime bi tàqul non crime bi tàqul. mais bës gis nga Franc dama ko seetlu quoi moom dama ko seetlu. moom dafa laal Sa Thiès gars yi noppi mu bëgg a tëb dem si Balla Gaye 2. gis nga Franc. waaw parce que yow yaa xaabu ñëw yow am ma seen a ngi fi. tafaati na nga fi yeneen mbëri yaa ngi fi yow nga ne kër Double Less bi doo fa génn. man wuy ma ma seen tafaatin man ñooñu laa war a bëre ci soo ñoom ni ma yem xanaa man ñooñu rek laa war a bëre ñooñu laa war a bëre pour wane dara pour nit yi xam kan mooy Franc buzz. mais bu fekkee dafa am gaynde bu ndaw bi da ngeen ko yor di ko làq bëgg ko yéegal ci kaw bëgg mu gérer leen foofu tamit doo ko jaarale ci man loolu rek. mais Boucher Ketchup nag noonu nga Boucher Ketchup de mu ngi commencé di la tëkku ci commentaire yi. kàlla Boucher mu ngi commencé di la tëkku ci commentaire yi. moom dañ ko wax mu bëri wulli muy daw loolu lu may wax ak moom. Franc léegi dafa insolent Franc du wan na baat léegi. mais Beuz yaay fàttaliku Beuz yaay fàttaliku Franc ak Forza live bi ñu leen invité ak Père Gaston yaa ngi fàttaliku boobu. koy fàttaliku. Forza dikk rek di fixé écran bi Forza bañ a wax xool écran bi
nga naan Serigne Diouf dama tiit ma ne la ah échange zéro ko rek comprendre nga Franc naan ko man ragaluma la laa la wax da ngay nappe Franc naan ko ragaluma la da ngay nappe xam nga. mais nag Franc entre nous honnêtement amul benn guddi boo tëdd te ne la woo nga xalaat Forza ne la woo quoi. non bës foog ñu di savoir xam leen quoi foog ñu déglu nit yi xam ne ñun làmb moo ñu tax a jóg ñun suñu temps yëpp fu mu toll nii. groupe ba ñu mën Boucher commentaire Boucher gros mot Boucher met na Franc li nga wax Boucher met na ko de Franc li nga wax Boucher met na ko de. non Franc moom bu bëree wulli maa ko indi dinaa ko jàppale. non bës mu dóor ko ba mu daan. yamal rek Franc dafa bës xam nga lamb coow la sant. lamb coow la sant. bës foog nit yi xam dara maam nit yi foog ñu am lu ñu bàyyi xel. gis nga ñun defuñu dara lu lamb bës. ñun matin midi soir ci loolu lañ ne muy lan entraînement bu ñu amee combat ñu ne kii ngeen amal combat. mais nga baal ma est-ce que jaadu na nga bëgg a jéggi combat yu bëri grand contre petit dëgg la neexal na lamb mais est-ce que jaadu na Franc nga bàyyi fi Gris 2 doomu Dangu bàyyi fi Quench bàyyi fi Guy gi bàyyi fi Sa Thiès bàyyi fi Eumeu Sène Tapha Tine ñoom ñëpp nga lim Sa Thiès ak Balla Gaye 2 lu waral loolu Serigne Diouf tamit question bu mu la posé. maintenant adversaire bu bàyyi dafa bari. dafa concentré ci Sa Thiès ak Balla Gaye 2. problème li nga wax yëpp dëgg la ñoo ñëpp ay champion lañu. est-ce que dégg mais comme li ngay wax nii li ngay wax fu mu toll nii ma bàyyi fi diw bàyyi fi kee loolu moo nekk ci kaw rek ñi nga war a bëral de ñi ma war a bëral ñun li tax ñu ma fi bàyyi. gis nga fi mbër boo xam ne 9 victoire la am xaw ma 8 défaite ba pare nga man mi am sama 12 combat buzz man moo tombal rek laa bëreel su ma tombaloon ban mbër la may ma ñëw su ma tombaloon sama yeneen morom ñoo xam ne comme ay genre ay champion la bu mu leen daanee tamit li la ñuy waxaat rek comme boog luy problème bi léegi Serigne Diouf may ma tuuti ma jël kenn ñëwaat ci yow may ma yow ak kële nu mu tuddati woon ki moo lam star bi moo leen jël sànq parce que affaire bi dafa càng quoi instant yi 2 personnes rek laa mën a jël quoi fu mu toll nii parce que Franc il faut nga wax ñu lan nga yebee waa kër Balla Gaye kan ngay dugal nii yow Franc oui ma bës déglu ma baax yow déglu ma fii nga nekk di wax dama bëgg nga noppi wuy ma fii déglu ma baax morom Balla Gaye du sox morom yaa ngi dégg dama nga jëli say morom say morom laa wax ci làmb nga naan ma ay nii Balla Gaye raw la ci la ñëw ñii Franc ñii c'est bien buzz ñii seen lammin lañ yor lañ wax ak man Balla Gaye day moromam yabaata ba bëgg a dee Franc mi fu mais Sa Thiès bu demee ba tëkku Modou Lô est-ce que Franc amul droit tëkku Balla Gaye 2 Franc na xam tuut day xam lekkam patron lañ jàpp daan ko ñaari yoon na yam yaa ngi may dégg Franc Balla Gaye du morom waroon naa taxaw c'est comment amul may wax ak yow moom laa amoon lu may waxal caaw waaw waxal ak moom mu ne dégg waxal yokk sa yow wax ko la nga xay ñemewu ma du jël la jël non Franc moom du duggaat moom Franc moom daw na fu mu toll man ku ñëwee rek na ñëw Balla Gaye day moromam Balla Gaye lim def ci làmb xale da ko def mais Franc fan la toj affaire bi tamit est-ce que demul ba bizarre ñu dem ba tey Franc ñëw ñeme ne Balla Gaye maa ko mën fuuf dañoo yabaate léegi booy du ñu def dara ci làmb Franc kan la daan Franc soq la fi daan ak Forza daa feebar mu daan ko Forza daa feebar mu dem daan ko ñëw fii di rëy làmb Balla Gaye du moromam mais Franc nag tey bu ñu doon lim les 3 futurs rois des arènes mbër yu gën a assuré ci làmb doo ci génnee Franc mais defagul dara ci làmb kan la fi daan Franc 6 combats la am xaw ma 7 na may nit ñi jàmm Franc kaseem eggugul sa 10 millions mu naan day bëgg a yeb nit ñi am ay 40 millions 50 millions Sa Thiès day moromam Balla Gaye day moromam mais nag Boucher honnêtement entre nous yow boo demee ba mën a tëkku Tapha Tine loolu dañ koy jàppee comédie mais Franc bu tëkkuwee Balla Gaye duñ ko jàppee comédie man tëkkuma Tapha Tine man dama ne lamb bu mu la bett ñu dem ba ne Boucher ak Tapha Tine man tëkkuma Tapha Tine xam naa ne waruma bëre ak Tapha Tine man ñoom Franc yi laa war a bëreel ñii ñoo deful dara ci lamb lan lañ def ci làmb Franc soq la fi daan soq la daan fi
Forza feebar tànk bi di métti Forza 40 ans ngi nii ñu naan tànk bi day métti ah bës kii di day Lamine naan Sa Thiès day moromam Balla Gaye day morom waroon naa non moom waxatul waxu Sa Thiès de waxu Balla Gaye numéro 2 Balla Gaye nag du moromam Balla Gaye moom ki mu topp moom kooku la Balla daan ñaar yoon na yam tuuti day xam lekkam Franc dafa osé waay waaw Tyson 2 mi mu daan gars yi ñu ma koy fàttali Tyson mi mu dóor mu daan Tyson 2 waaye bàyyi ma waay Tyson 2 daa fekk Tyson 2 nekk ci carrière boo xam ne dafa sooxe mais Tyson 2 bi muy bëre ñoom guy gi nekk ci digg Tyson 2 Franc mënu koo daan Franc dafa war a yaru na yaru non soo commencé lim kañ da ngay commencé ca Serigne Ndiaye 2 doog a ñëw ci ay ñoom bayti bu leen booy bi dafa liggéey dëggu rek Franc Gris 2 la war a bëre wala ay Serigne Ndiaye 2 na yaru na xaar Serigne Ndiaye 2 pare waaw mais Boucher du xulloo itam am na quelqu'un ku lay indil ay argument Boucher du xulloo nañ déglu Baye Gueye Beuz asalaamaaleykum ginnaaw waxal ca kaw Baye Gueye parce que dégguñ la bu baax waxal ca kaw yaa ngi may dégg léegi waaw gis nga Beuz adduna lépp loo fi gis teranga la jamono ji dafa toll xam nga man moom ci wàllu boppam sama mbokk la suma xarit la mais wax nañ ko fi moom ak Sa Thiès ma ni Sa Thiès dafa sonn ci may essence dafa war a yéeg ci kaw mais mook Balla Gaye combat bu jaadu la lan combat bu jaadu la dans le contexte actuel booy bi dañ ko fi jox sopp mu duy stade bi ba ñëpp ne déedéet ñu jox ko Fadam micro ñu jox ko Forza réussiraat le défi de la mobilisation léegi dafa am loo xamante ne moom moo xew mbër bu bancable la ginnaaw Modou Lô dafa war a am loo xam ne dafa war a feeñee gis nga tey Pikine am na 3 champions yoo xam ne lamb moo leen créé parce que fii naa la wax benn affaire mbër bu fi yéeg promoteur moo la may chance investir ci yow pour nga mën a yéeg Balla ba mu ciy toll loolu lañ ko defaloon Sa Thiès tey dafa jot pour ñu defal ko moo tax man ma yéene ko mu am ci combat ñi nga xamante ne jotoon nañ nekk roi des arènes wala ñi nekk ci kaw a kaw ñu may ko chance pour mu mën a yéeg ci kaw parce que ci kaw dafa war a beesaat kon yow li Franc wax Balla Gaye nii yëpp yow da nga cee d'accord yow Baye Gueye gis nga naa la wax benn affaire Franc fi mu jàngee bëre bokkul ak ñoom buuse ñii fi ñu jàngee bëre ay buuse ay mbapatu koñ la doon bëre 8000 licenciés moo am bëre simple moo ëpp licencié bëre dóor bu doon ngembu dimanche du xam kan mooy ngembu. dernière question bi Baye Gueye dernière question bi Balla Gaye mi daan président Modou Lô 2 fois comme nu Franc waxee président Balla Gaye daan ko 2 fois Franc ñëw ne Modou Lô moo ma dee moo tax ma ñeme tëkku ma Balla Gaye numéro 2. voilà loolu nga war a xam nga Modou Lô xam nga ni dina la daan te du tee nga xam li koy daan day am lu lay manqué pour nga def ko. te gis nga naa la wax benn affaire. ci yeneen sport de combat yi. combat yu mel ni amateur dañ koy bëgg xam nga pour lan. ñaari attaquant la ça va être un combat ouvert yow xam nga ni Balla Gaye day wuli waate day dóore xam nga fi mu jaar ak Tapha Tine day dóore. te booy Franc day wul fu ñu toll nii xam nga da doon dóore. mais instant bii daf ci yokku dugg ci MMA bi. comprendre nga te booy njaago bi li muy def xam nga xeexu njaago du jeex. yow yaa ngi xalaat loolu xam nga tey Balla Gaye ku musa dajal da lay napp ne la maa ngi dem Mali Fara. su ko waxee booy bi da naan ko damay jéggi Mali Fara jéggi frontière maa nga Bissau. déggoo ma ne ba am du nit de. Baye Gueye wàccal jërëjëf Baye Gueye. ne coow li nag coow laa ngi soog a am nag borom coow li ki bëgg a coow ci xolam mu ngi soog a am coow parce que Alaaji Fadam ñun amuñu benn yoon suñu xel fi mu demee ci Pokola Balde ak Liss Ndiago Baye Ndiaye dugg ci live sànq Pokola Balde Liss Ndiago taxaw na Alaaji Fadam noppeeguñu ci loolu Alaaji Fadam Franc dugg fii nii li mu waxul Balla Gaye da ko fàtte maa ko mën fuuf suñu bëree ma waye di loo ko Modou Lô moo ma dee moo tax ma ñeme ko te Franc ñu ngi ko doon wax digganteem ak Sa Thiès pare guñu Franc dugg ci Balla Gaye 2 man dama dem ba ne Franc sax yenn yi est-ce que Balla Gaye du la mere ndax Balla Gaye bugul booy yi ñëw di ko yëpp Alaaji Fadam coow lii nii man attanu ma ko lii yaa ko war fekkee lu ci li ma métti rek mooy sama Instagram tey ñaar la mën a jël. waaw maa ngi doon seetaan. jàngate coow li. waaw mais gis nga bës.
fi lamb jëm boy yi dañoo toog ba xam ne Balla Gaye numéro 2 mooy lamb te li ko defoon Balla Gaye nekk lamb mooy Balla Gaye dafa doon boole bëre signature mu neex wax lu mu wax def ko ci géew Franc nag daa yaru woon bu mu demee ba bëgg a feeñ moo changé boppam méthode gis nga lamb ji amal 200 victoire boo mënta communiquer da ngay dem ba da ngay fay ci lamb mbër da ngay mën a communiquer di indi doole saa yu feccee mu neex bu bëree mu neex Franc nag dëkkul Balla Gaye ndax bu soxlaa 9 da ngay dem yóotu 20 waaw boo soxlaa 9 da nga dem ba xam ne 9 bi mënatoo cee jot da ngay yóotu 20 buñ demee ba xañ la 20 dinañ la jox 9 kon Franc lu muy song Balla Gaye ba léegi Sa Thiès sa nekk ci xelam mais moom bu fekkoon ne communication bii mu def tey dans 3 mois bu fekkoon ne daa ignoré Sa Thiès dem yuutu Balla Gaye topp Balla Gaye topp Balla Gaye topp Balla Gaye xanaa xamoo ci la saaj combat ak sax Sa Thiès di gën a mën a taxaw comme ni mu toppee woon Sa Thiès lii mu def nii bu ko njëkkee woon ci Balla Gaye bu njëkk ba bi muy topp Sa Thiès bu fekkoon dafay bàyyi woon Sa Thiès ignoré Sa Thiès daf yuutu ci Balla Gaye numéro 2 kon dina am lu mu gañe quoi. mais Alaaji Fan est-ce que respect la ku toll ni Balla Gaye ak ni mu mel ci làmb ak yooyu taxaw Franc ñëw dugg dëggal boppam ci digg ci système mais bul fàtte ne Balla Gaye numéro 2 lu mbër def ci làmb moom nga ko jàppale lu mbër def ci làmb rek ci Balla Gaye nga ko jàppale dañ ko fay bon de Beuz Balla Gaye numéro 2 benn fan la ñëw ci làmb ji nga xam ne mooy làmb bi bërki démb Njaay bi ëmma seen tabatin benn yuuxu la Balla Gaye yuuxu fecc benn fecc nangu coowal làmb li dama nga xool vidéo combat wu ëmma seen tabatin vidéo bi Balla Gaye doon wax boobu ay vie xoolal affaire bi communication la ak jaay sa bopp dëgg la mbooy yi buñ demee ba xam ne léegi li Balla Gaye di def mooy solution dañuy bàyyi li ñuy def lépp di def li Balla Gaye di def Balla Gaye mën ta bañ ko dëkk ci làmb ndax ku dëkk Mohamed Ndao Tyson dëkk Bombardier dëkk Yékini dëkk Gris Bordeaux dëkk Balla Gaye numéro 2 dëkk Ousmane Diop dëkk Coly Faye dëkk Saloum dëkk Bathie Seras Balla Gaye moo boole daan ñu kenn mënta boole daan ci làmb te li ko mooy lépp mooy da doon boole communication boo xam ne ni tey jii ak bëri ak sañ-sañ ci géew moo ko may mu réussir kon Franc bu dëkkee Balla Gaye wàcc na Alaaji Fadam làmb ji jamono ji dafa am lu bëri lu ciy xeet mu mel ni combat dimanche bi moo poñe làmb ji ba làmb yu mag yu bëri mënut a taxaw fu mu toll nii Beuz da ngaa baax rek di suturaal gars yi waaye fii ngay waxee ak yow nii sax ndax amagul lu taxaw nga ni ñiy bëri dimanche ndax amul ñu mosal ñu téye ba looy wax ni yow tamit Fadam Beuz waaw Siteu ak Lac de Guiers numéro 2 Lac de Guiers numéro 2 bu daanee Siteu dina fayku kase bu mës a fayku ci làmb looy wax nii diggante makkat waaye Siteu bu daanee Lac de Guiers numéro 2 dina fayku kase boo xam ne nii ci làmb dina ci jënd terrain Almadi dina ci tabax ba mu pare te xaaj bi du jeex Siteu bu daanee Lac de Guiers numéro 2 balaa mardi dinañ ko fay kase boo xam ne nii dina ci dem ba biir Almadi jënd fa terrain bu cher tabax ci ba mu jeex ba kër ga pare te xaalis du jeex man kay maa la ko wax mais Alaaji Fadam làmb ji dafa li may wax dama koy gis chaque jour ma koy gën a gis mooy danga ma ne promoteur dina yor 500 millions bëgg a bokk ci coow li mu tëdd la fu mu toll ni gars yi bàyyiwuñu kenn mu noy yëpp lañu jël te combat bu toll ni Pokola ak Liss Ndiago ñu ne petit combat lay doon ci biir bés Alaaji Fadam xam nga tey jii soo gisee si tag Lac de Guiers numéro 2 kenn warta ñàkk combat bi li ci laxasu moo tax
li ci ginnaaw. waaye lii ma lay wax nii na nga ko bàyyi xel bu baax. dafa am ay combat yoo xam ne ay challenge la ci làmb. Pola Balde Liss Ndiago Talfa Mor Kankang Thiatou Daouda Fall Polifay numéro 2 Albouri. génération dafa mbër mën nañ 30 personnes mën nañ 30 booy. ni gars yi di njëkkalante combat yu mag yooyu noonu la ñuy njëkkalante combat yooyu. combat yooyu mooy cafku bi. te combat yooyu moo gën a naqaree tëgg combat yu mag yi. Buzz. ban promoteur moo mën a décrocher Thiatou Daouda Fall ak ki nga xam ne mooy Talfa kan moo ko ñemee décrocher. parce que am na combat boo xamante ne ca kanam dina ma neex loolu Thiatou Daouda Fall Petit Lo. Buzz fii may wax ak yow nii de ndax Petit Lo ak Mathieu Pereira du taxaw. ah. Alaaji Fadam